yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac mbaa ngay tukki te bëgg a am visa wala sax nga soxla ay càngat pour ubbeeku mbaa muslaay gaaw di laan ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché ci kàttanu yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi yaa ngeen jëf. Une affaire wax tuuti ci MMA. Bon, il y a pas trop de promos je trouve hein, mais le 14 octobre inchallah je pense que c'est dans un mois. Liss Ndiago defal ndànk nu mu tudd Laurent Ndiago ou Liss. Laurent waaw. Laurent Ndiago na def ndànk. Ah bon? Mais ci naka. Mais est-ce que du combat amateur tamit. Non qu'importe non maa da waat amateur ou quoi bu gaañ bi ëppee expérience da koy yëg 100% day metti ci moom. Mais xamuñu adversaire am. moo tax ma ne la nag loolooy danger bi adversaire bu fekkee ne gisoo ay combat am xamoo ko loolooy danger xam nga man adversaire bu ma gis ay combat am mën naa xam ne kii en moment d'adrénaline nii la mel kon je me prépare à ça adversaire bi gis na saa waay bëre Sénégal gis na ne xeex bi jaarul yoon. C'est vrai hein. On parle de MMA là. C'est vrai. booy bi bu amee tuuti expérience. waaw day sonal saa waay bu joxante dëgg te yàlla tax kon. bëgguma carrière u làmbam yàqoo foofu mu am déboîtement wu épaule wala hanche wala baaraam bu dem ak affaire yooyu noonu. mais booy ñoom souvent ay wax côté guerrier la ñu wax. mais affaire bi du côté guerrier dama lay wax gis nga fii koo fi wax côté guerrier soo wéetoo ak moom. waaw mooy loolu. bi guerrier la kam. affaire bi du guerrier gis nga fu ñuy waxee xam-xam du guerrier. mais guerrier da ci am solo. yow xam nga guerrier dëgg lu muy def. waaw. guerrier dëgg day yor goon génn ci mbedd mi téere ñëpp taxaw ne maa ko def. kooku guerrier la. kooku guerrier la tu comprends. Ouais. Donc ce qui fait en sorte que ne. maam boo bëggee dégg-dëgg mooy. arts martiaux MMA. waaw arts martiaux yu dajaloo la te loolu xam-xam la. lu question man booy Pikine laa wala booy Guédiawaye laa ça ne marche pas. ok. doxut champion du monde bi Guédiawaye la dëkk. non waxoon jeex na pas du tout. ok bon en tout cas on leur souhaite bonne chance hein Tapha Tine mais Tapha Tine poids bu mu am ak Bombardier ils ont à peu près le même poids mais xamuñu seen adversaire trop mais Tapha Tine aussi un peu comme Laurent Ndiago amul benn expérience ci MMA. Tapha Tine amul expérience ci MMA. Bombardier ki muy waaj a xeexal. waaw. full power shot yi mu yor amul fenn. lui full power shot. mais en arrière. waaw buy daw. waaw. puissance lay dalee de. maanaam loxo ba ca gannaaw suy. waaw buy ñëw day ñëw doole te xoola day coupé day raag ak yow di la coupé. te Bombardier ok c'est bon MMA Bombardier mais Bombardier dafa gudd exploit ci MMA. mais il a une expérience quand même. mais quelle belle expérience la am. mais il a au moins 4-5 combats. wax ay ngay gàncax rek lañ lay boole tu waa ji bu ñu waxantee dëgg ñi lay boole ñooñu sax amuñu expérience. waaw bëri na Rocky Balboa nga commencé Rocky c'est un videur. Mais c'est la réalité. Il a jamais été un gars de MMA. Peut-être fréquenté na jimu MMA, mais est-ce que jël na xam-xam bi waroon a am. ci MMA pour ñëw xeex ak Bombardier. c'est vrai. On dit la vérité tamit. Bombardier ñi mu jot a xeexal ñëpp à part Pudzianowski là on a vu la différence. Là tu as vu que le gars il le fait déclencher, il coupe et après one shot knockout. On dit la vérité. Ki ngay xamee ne Bombardier mii MMA bi muy wax ne day jël coach rek coach bi dóorloo ko ay pad mu entraîner musculation ñëw taxaw ne day MMA. ok non genre c'est pas fait pour lui wala. non c'est pas fait pour lui bro qu'on se dise la vérité. mais am na lu ma xaw a jaaxal quand même. ok Tapha Tine 14 octobre MMA. alors gisoo Cité. 12 novembre. Cité lu xam. Cité. coach Cité il a compris donc doo wax di wax MMA. non mais dafa jël pause quoi. non du pause. non c'est vrai dernier combat métti woon na quand même. waaw waaw. waaw mu war a brossada. MMA wax naa la ko du question booy xam nga booy Guédiawaye la booy jàmm gën laa du loolu xam-xam la. ok. ay Cheikh Rafal bi lii la koy teg ci suuf de doxul de voilà ay barke ñambe daaru yi nii doxul fa de bala ngay xam ne MMA ay ñambe daaru ay juróom-ñaari sëñ Fall yooyu benn doxul.
leer laa lay wax joxut sëñ bi sax du ñëw parce que gis na waa ji. mais non alors comprendre attends coach plus sérieusement nag keroog bu muy kii ak américain bi. dama lay wax ne la. jëngu na quoi. affaire bi du jéngu moom laa lay expliquer waat affaire bi affaire de xam-xam la du jéngu kaa ñu jéngu ku jéngu mooy ki xamul dara. ok comme nga fekk nit mënul xeex nga koy dóor muy jéngu di fayu. gars yi naan pourtant mi ngi doon jéem a fayu de daa mënul xeex loolu ngeen fii wax loolu du xam-xam xeex xam-xam la c'est un savoir c'est un génie dans ta tête. yaay wax kañ nga nit ki di avancer kañ lay déplacer wu kañ nga koy dóor muy fayu nga réplique ak moom ci kaw loolu lépp c'est des équations yoo xam ne ni da ngaa besoin mental bu tranquille pour nga mën koo def. mais lan moo tax ngay douter ne day delluwaat defaat MMA instant am na. combat la moom Siteu waaw douter wu ma de Siteu bala bu defaat Siteu kay bàyyi defaat la. Tapha Tine. yow Siteu daa yëpp mi ngi doon États-Unis lu tax loolu demul defaat. taa yi Siteu toog amul combat pour defaat tout MMA nee naa la MMA bi du pour ñëpp ne mbër yi jël seen temps toog MMA yi du pour mbër yëpp mbër bu ci jug naan yaa ngi MMA yi xam-xam la xoolal day mel ni pizza arts martiaux bu nekk da ngay am taekwondo kickboxing aikido jujutsu muay thai boxe anglais boxe thaïlandais c'est mélangé bro léegi nag faw nga maîtriser yenn yi ba pare boo ko maîtriser du tàgg ne yaa mën de déedéet. foo nga indi sa adversaire ci sa manine pour mu fekk si la ci sa manine Israël Adesanya combat am bi génn gars yi maa la jox man leen day perte ñu ne ma lu tax man la parce que ki muy xeexal Strickland soo ko xoolee moom ci ay déplacement il est plus réservé comparé à Israël Adesanya affaire de manga lay def mooy affaire de jeu vidéo yooyu. c'est beau à voir mais booy 5 rounds. dafa waane quoi. oui mais 5 rounds tu manges des shots. bu fekkoon ne sa batterie 100 la da ngay wàcc par benn day wàcc. level bi mooy wàcc dafa dem mu mujj nga xam ne level bi wàcc na xamoon na ne perte na combat bi dès au départ il le savait kon affaire bi affaire de xam-xam la Israël ku ko gën a ay na mais keroog ci game plan dañ koo gagné te loolu du photo Israël photo coach mi la moom laa lay expliquer moom lay wax souvent ne leen des fois combattant ñëw perte combat ñu laaj lu tax ñu perte ko newul ne entraîné wut de newul ne préparation baaxut de mais game plan bi mu indi moo baaxut. Modou Lo Balla Gaye game plan bi Modou Lo indi ñëw ne gaañ bi ragaluma ko faalewuma ko looloo doonoon erreur bi. mais moom noonu lay bëri ah. du ma dellu ginnaaw quoi. bëreewul noonu de du ma dellu ginnaaw de bëreewu ko de. ah mais si. ay seetaan naa contre Gris Bordeaux seetaan naa contre Lac de Guiers yow it xanaa du ngeen xool vidéo yi. comment dafa dellu ginnaaw. du song. non du song moom. jeex na pour du song kay yaa ngi ci ginnaaw. mais buñ ne arbitre bi ne prix fi nga taxaw fa nga taxaw man may déplacé nga taxaw fi nga taxaw yaa ngi ci ginnaaw man may pour point normalement maa la war a gagner ci point. c'est vrai. c'est que dans la logique sport day am ay points yi Sénégal di joxe ak points yi nekk ci sport c'est diamétralement opposé frérot bu dee man maa ëpp lu may déplacé wu di dem man maa la war a gagner ci combat yooyu. parce que man maa jël initiative. mais ñun am nañ ay avertissement. avertissement yi moom mooy la boo génnee saako yi. waaw soo génnee saako yi. donc ak arbitre bi ñëw ñu takk ko ba mu dëgër mu naan bëri leen jërul coup jëlaanul coup gars yi di xalaat di jël seen planning même pas 2 secondes nga ne bëri leen ngay pousser mbër yi ñuy nekk ci stress léegi benn mbër bi ne oh bëggul am rek dam songu ni mu songoo baax ñu daan ko. bu jógee ne arbitre bee ko daan par force CNG yàgg naa daan mbër fii ci làmb ji ndax lan arbitre yi ñoo leen di forcer. Tapha Tine ci 1 mois. MMA nga jógee foofu war a ñëw bëre combat jànq contre Eumeu Sène nu muy demee. dinaa la wax benn affaire Tapha Tine MMA bi ak ki ñu koy boole. waaw Tapha Tine amu ci expérience mais Tapha Tine su ko bëggee gagné. waa ji am na expérience. mais oui power shot rek moo ko ci mën a génne. Tapha Tine maanaam timing bu baax. waaw jàpp waa ji nit ba ñu ne jàpp nga ko. yéen ko ba ci kaw dóor ci suuf toog ci kawam ne du ko baax. mais moom de du ma waatee. kooku la. Tapha. ci lan lay du ma waatee. non day dóor. du benn nag de. comment ça du benn. MMA. waaw daal bi suuf la nga xool. loo mën dóor yi du gaaw a dal de. gars yi dañuy déplacé wu suma waa ji gars yi dañu fa ne taxaw di def ko mbëri de mais nit ñaar teel mu ne ñu commencé waat mais nay rëbb ko déedéet fii gars yi ñuy déplacé wu da nga nit ñuy ruux la tànk paaw. daw génnaat nga ne nii xoolal ñu cappale ci biir nga ne nii ñu joxal droite bi daw génnaat nga daw wut si leen ñu déplacé wu. maanaam day mel ngay jàpp ginaar ci biir cage.
da ngay programmer fii lay jëm nga ne nii mu demee nee nga ne finalement bu fekkee ne nit koy énervé nga doo gagné mukk doo ko jàpp mukk. état d'esprit yom su gagné ak su perte su gagné nu muy ñëwee ak ëmb. bu perte dinaa la expliquer. Tapha Tine bu ñu waxantee dëgg te yàlla tax Tapha mën a ëmb ñu waxante dëgg rek non mais gars yi su ma waajee buy ma bu dee Tapha mi ngi sentir ne moom góor la. dama lay expliquer. Tapha bu dee mi ngi sentir ne moom góor la. lamb jii nii ma gis ñii ci lamb ji yëpp. ku ci dajeeg Tapha dalaa war a duma ba nga tëdd. warul bëri ñëwul di bëri jàppante ngem déedéet damay taxaw si gi xoolal dama lay dóor ba nga tëdd. mais ñu ngi wax ne Eumeu Sène moo ko may chance maanaam nit noo koy may chance ba pare. mais du question may chance mbër gars yi ñoo doon teggi Tapha Tine fii nañu waxante dëgg tamit amul may chance de gars yi ñoo doon teggi Tapha Tine tamit bëggoon def xaalis di tourner di dem ci booy yi di ko daan noonu la fa demee. loolu la ñu waxante dëgg rek gars yi ñoo ko doon dowuntoon jël gars yi ñoo ko defutoon nawle gars yi ñoo ko bëggutoon a boole ci groupe bi. kon Tapha Tine nga gis contre Eumeu Sène. du question moom laa gis dama ne man du ma gisantu de man affaire xeex ni man du ma gis dama lay wax dëgg Tapha Tine boo amee fulla bu dee góor la góor gi muy woote mi ngi ci moom. waaw loolu du làmb du combat. Eumeu Sène lu mën a bëri combat boobu warut am bëri. Tapha Tine na ñëw cadre Eumeu Sène téye ko dóor ko ba mu tëdd déggoo li ma la xanaa amul leneen lu mu war a def leneen lu dul ñëw cadre ko Eumeu xeex ba français na Eumeu buy song du gis lu muy song. songom day sori mënul xeex moom. songom day sori Eumeu li muy bëgg mooy cuqalo nga daw tàkk ci kaw. maam mbër boo xam ne nii da lay cuq pour nga daw tàkk ci kaw wala ngeen daw daje ci xeex mu juum jëm jàpp la daan la il est intelligent. loolu waral Eumeu Sène yàgg ci làmb ji il est intelligent mais genre yi doo intelligent ak ñoom da ngay ñëw taxaw ne ko hey maam ba la nga ne ko kaay boo déplacé mën na tuy taxaw di la seetaan wax du dëgg. nañu daanale société quoi. Tapha Tine kay sumu waaj ba gis nga Tapha Tine yow. géant la de. man gis nga bu doon d'ailleurs le géant du Baol lañ koy woowee. barki yaa Rasulillahi bu mu dëkkoon boo fekkoon maay rakku Tapha Tine wala magu Tapha Tine bis bu demee ci làmb ji bu ñëwee daan du fanaan ci kër gi. ah bon barki yàlla du fanaan ci kër gi. sama baay dina jël punkal mu toll ne Tapha Tine am doole tëlewul bëre ñëw ci làmb ji booy di ko pat-patee nii dañu wax dëgg rek. mais làmb ba tey da ngay am doole nekk ponkal nga ñëw ñu daan. su dee doole rek Jordan kon mooy nekk roi des arènes. kookal la Jordan bu Pikine. ginaar a élevage la. day neex a jàpp Jordan moo gën a neex a jàpp ci mbër yëpp ci mystique ak ci lépp dafa neex a jàpp. ah man moom carrière am xaw na ma jàpp. du question wu carrière pour moom lépp nii la du loolu relaxé la c'est que Jordan moo du relaxé ci làmb. firiwul quoi firiwul bi koy sàccees di tour gisoo. da koo sànni. mais c'est ça yooyu yëpp firiwoo resté normal gars yi gënuñu la say nawle lañ. day onk quoi. mais yooyu noonu xool doomu daangu ni mu ko daanee te moo jekkoon li ma ci gën a jaaxal moo jekkoon doomu daangu. ah doomu daangu balaa mu koy daan sonn na ah. xanaa déggu la ma ndax moom moo jekkoon doomu daangu doomu daangu moo waroon daan. waaw xanaa doomu daangu mental bi mu yor. c'est vrai c'est vrai.